tegul Amadou Mansour Faye bii mooy ñaareelu yoon ñu koy téye ci aéroport ginnaaw ba mu ne day aji màkk wala day dem ci réewum France ñu téye ko démb nee na day demoon ca Côte d'Ivoire ñu téewaat ko Walf Quotidien ne kii di Mansour Faye nee na téye gin ko téye ut na ab UC bi mën a ràññee xàmme lu tax ñu téye ko ngir mu mën a dem ci kanam yoon ngir lijjanti lan moo waral ñu bëgg ko téye ci réew di Sénégal saa su bëggee tukki Mansour Faye yéenekaay bi di 24 heures ne dañu kaa dëpp na ko Mansour toogal fii moom ak i bagaasam ci yéenekaay bi di Le Quotidien mu ne dina jël dossier bi yóbbu ko ci référé ci wàllu yoon laat ne en attendant ñi ngi koy bloqué ci réew di Sénégal moom kooku la di Amadou Mansour Faye yéenekaay bi di Source A ne moom kay dafa mel ne rek ku nekk ci prison jamono yi ndaxte dañ kaa tëj ràpp ci réew mi loolu nag lay naqarlu ndaxte nee na gisul benn kayit goo xam ne ak topp goo xam ne ña ngi ko koy topp ba tax ñu bëgg ko fee téye moom kooku di Amadou Mansour Faye kii di Moustapha Diop talaata incha allah lañ ko fas yéenee déglu moom ministre Macky Sall boo woon nekk des députés tey jii ginnaaw ban sampee comité ak ci assemblée nationale démb kii di Moustapha Diop mi ñuy tudd ci mbiri Tabaski Ngom ne noppi na ngir dem wuy ji ci yéenekaay bi di L'As moom kooku la di Mansour Faye yéenekaay bi di Source A ne moom kay dafa mel ne rek ku nekk ci prison jamono yi ndaxte dañ kaa tëj ràpp ci réew mi loolu nag lay naqarlu ndaxte nee na gisul benn kayit goo xam ne ak topp goo xam ne ña ngi ko koy topp ba tax ñu bëgg ko fee téye moom kooku la di Amadou Mansour Faye Moustapha Diop nag yéenekaay bi di Source A ne na uti sëriñ bu baax ginnaaw taxawal comité ad hoc talaata mu fas yéene wuy ji moom kooku la di Moustapha Diop jamono yi mën naa tiit jaaxle ndaxte gars yi noppi nañ ci mbiram ki di Maître Tall di membre commission ad hoc boobule ne képp koo xam ne woo na la ci mbir moomu ne na nga jël sa responsabilité ñëw teew waaye te ginnaaw bon teewee lépp luñ waxtaanee ci peto ñi ngi sàkku ci képp mu ne ci ñoom ci député yi ñu bañ kaa génnee ba askan wi jot ci ndaxte nekk nit day am bàmmeelu biir loolu di kàddu maître Abdoulaye Tall di député bokk ci cadre yu Pastef yi cadre yu Pastef yi wax ci loi d'amnistie bi ci yéenekaay bi di l'info ginnaaw song yi leen song démb tey jii xëy nañu tontu ne képp koo xam ne yaa ngi bañ ñu laal loi d'amnistie bi wala boog li jëm ci loi interprétative bi dafa fekk ni rek kay da nga bëgg a far ay raykatu nit wala ak ay defkatu mbóosóor nee na képp koo xam ne loi bi le mi ngi lay tiital dafa fekk nga def dara waaye impunité def ba noppi ne kenn du ko fi wax ñu ne ñoom duñu ko nangu te fu ñuy rendee kenn du fa jooy góom ñu ne lii lépp bu amee nguur gi li mu ci jublu mooy képp koo xam ne laale woon nga ci faatuk bakkan gi amoon ci mars 2021 jàpp 2024 ñu xam lan moo ci sa loxo ak kan moo la ko santoon cadre yi passé fii ne loolu rek mooy li leen yitteel moo tax ñu fas yéene delluwaat loi d'amnistie bi ci assemblée nationale boobu la loi Alioune Tine na ci yéenekaay bi di L'As doon cee waroon a jiital ab commission d'enquête indépendante balaa ñuy soobu ci loi d'amnistie wala loi interprétative boobu la loi d'amnistie kii di Bassirou Diomaye Faye da ciy bokk am déet loolay laaj bi ndaxte moom mi ngi woon ci kaso bi waaye Diomaye est-ce que am na xibaar yu wéer ci mim réew di Sénégal yéenekaay bi di Walf Quotidien ne yenn saay mu nommé ay nit tànn leen mu jur coow li ci mel na ca HLM ca Sénéra ak ca ARTP ba ci déguerpissement marchand ambulant yi loolu lépp danoo sentiroon ni lii di lambatu da ciy am moo tax yéenekaay Front de Terre bi ne sunu président bi est-ce que am na xibaar yu wér ci réew mi sunu njiitu réew yi nag yenn saa ñu leen di nalawal balaa noo yeewu rek daanu yéenekaay bi di L'As def gëstu ci parti politique ya fi nekkoon di PDS ak PS Fësal Laay Wàdd ak kii di président Abdou Diouf ci parti yi ñu jiite woon di PS ak PDS yooyu les parti dafa mel ne ñi ngi sukkaraat jamono yi ñoom ñëpp ci dee leen jëm ginnaaw juddug Pastef ak taxawaay bi ñu am ci ni opposition kenn yëgu ko ci réew di Sénégal rawatina ngonki politique yi fi nekkoon ñoom ñëpp kenn déggatu leen gisatu leen mu mel ne PS ak PDS ba ci AFP ñu jàll ci leneen wax ci mbiri immigration clandestine yéenekaay bi di Le Quotidien dikk ci ñetti téeméeri doomi aadama yi ñu jàpp ci yoonu Fimela ak Fatick ginnaaw ba ne dañuy mbëkk gàlloo ci ñu téye leen Mauritanie ak yoon wa ñuy jaar ak ministre affaires étrangères bu Sénégal ñu koy xaar ca Nouakchott ndaxte naar yi dañoo gis ni seen yoon woowulee leen bëgg a jël def ko yoonu Barça wala Barsaq moo tax jamono yi ñenn ci ñoom ñu leen di wàññi di migrants yooyu le moo tax diggante Sénégal ak Mauritanie faa waxtaan am ci moo tax Yacine Fall gàddu ay bagaasam fas yéene seeti naaru Mauritanie ngir ñu xool nan la ñuy taxawee ci immigration clandestine mooy xale yi jël yoonu géej gi géej nag buñ ko waxee suñu xel dem ci île de Gorée yéenekaay bi di Le Soleil def ci gëstu ne Gorée de yi nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu